tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek génnee nañ ko fa ñu ko tëjoon daal di koy yóbbu nag ci division d'investigation criminelle di dikk li ko waral rek kii di Ababacar Mboup moom moo ko daal di rek porté plainte ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté la dinañ koy yóbbu nag ci kanamu division d'investigation criminelle lañu koy toppee rek moo di nag beneen yoon bile mu nekk nag xibaar yoo xamante ne daal di woon na koy siiwal jëmale ko nag ci kii di Ababacar Mboup mi nga xamante ne rek ci ànd sàmm jikko yi la bokk moom nag ginnaaw bu ñu ko dégloo ci kanamu enquêteurs yi kii di Bah Diakhaté nag ci teewaayu avocat am daal dinañ koy gis foofu ca kanamu division d'investigation criminelle li waraloon boobu les plainte nag jëmale ko ci kii di Bah Diakhaté ñu gën koo xam rek ci Bah Diakhaté al Boutlim ñoo ngi koy toppee nag sos ak joxe xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru ca ci kanamu procureur de la république nag plainte bi nga xamante ne Ababacar Mboup moom moo ko daal di bind rek niki tey jii moo tax nag ñu yóbbuwaat ko fa ñu defee ak fàttali yëf yi nag mi ngi daal di woon xew niki février ci atum 2022 ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté dafa defoon ab publication nag ci page Facebook am ne kii di Ababacar Mboup moom ci jëmmi boppam rek dañ koy tëddee jaalale ko nag ci fa muy demee rek ginnaaw kër nee na nag mbir mu nu mel ki koy tëddee du kenn rek dul ab waajuram boo xamante ne ku ko jege la. mu nekk kàddu yi nga xamante ne kii di Bah Diakhaté yëkkati woon na ko ñu ne nag loolu moo waraloon sax collectif bi ci seen jëmmi bopp daal di koy jël nag yóbbu ko mu daal di gàddaay mbir mu nu mel nag pour mu mën a amaat rek xel mu dal ndax yëf yi nag traumatisme dëgg rek la ko dikkee woon ci mbir mu nu mel nag waral kii di Ababacar Mboup daal di koy porter plainte yóbbu ko fam ba xana boo ne benn ginnaaw bu mu waxee ne rek da koo tuuma nag ab góor jigéen ba noppi rek joxe xibaar yoo xamante ne rek dara nekk ko ca dëgg ne na daal kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko niki 2 février 2022 na daal di ci indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee ba tax na nag mu gis na rek yëfi daal sos dëgg moo ci am bu ñu sukkandikoo ci article 255 bu code pénal sénégalais bi nga xamante ne rek dañ ne képp ku joxe xibaar wala nga fësal xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru ca mën nañ la jàppee na rek yow mii da ngay diffamer maanaam daal da ngay fen ak ay nar yoo xamante ne rek daal di nga koy def mën nañ la cee topp wala rek muy sàkku nag ñu daal di jël ay dispositifs yu normal ci article 258 bu code pénal bi nga xamante ne rek moom moo am boobu les allégations ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom la Pape Djibril Fall daal di yëkkati rek ci bi ñu doon amal lii di dialogue national moom nag daal dina yëkkati kàddoom daal nee na daal yaakaar na nag kii di Bassirou Diomaye Faye nag mu ngi ca liggéey ba yëf yu nu mel nag mi ngi ko daal di xamle ni kat bi foofu ca centre international bu conférence bu Abdou Diouf di Sidaat ca diwaan bu Diamniadio nee na nag justice si jëmi boppam rek jot na nag mu daal di doxee ni ko askanu Sénégal bëggee da yaakaar na rek kii di président Bassirou Diomaye Faye nag pare na rek pour indi justice ci biir réew mi di kaddu kii di Pape Djibril Fall mu daal di cay yokk nag ñu ne Sénégal daal jamono ji am na chance yàlla may na ko président boo xamante ne ndaw la te xam ne bu baax nag li nga xamante ne moom la justice war a doxee ci biir réew mi ndax kenn ku ci nekk bala mu laa tabb rek dafa gis ne rek méngoo nga ak li nga xamante ne rek moom lañ la jox ci mbir mu nu mel nag kii di Pape Djibril Fall yaakaar na ne rek kii di président Bassirou Diomaye Faye nag dina amal liggéey bu am solo boo xamante ne rek dina ko def ndax nag mu nga jugee ko bu yàggul dara ci diaspora bi waaye ñëpp rek nee nañ ko bi le gouvernement am nañ ci yaakaar kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Djibril Fall daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw